sama gars yi ndekete suñu soi-disant célébrité yi ak suñu soi-disant star yi ndekete xam ngeen lan moo tax ñu contre président Ousmane Sonko waaye lii la kay depuis 4 ans Sénégal amatuloon star benn star la muy président Ousmane Sonko li waral loolu gars yi dañoo nekkoon ci ay caaxaan nekkoon ci ay faux di détourner suñu xel bi ci yeneen maanaam taluñu woon sax gouvernement bi taluñu woon sax Sénégal liñ taloon mooy nekk fii topp benn musicien tey mu tëgg fee suba mu tëgg fale ñu topp ko rek focus ci moom ginnaaw suba ñu topp benn mbëru làmb tey ñu boole ñaari mbër yu mag yi ñu bëre ginnaaw suba ñaari mbër yu mag yi ginnaaw waat suba ñaari mbër yu mag yi ñu topp leen rek focus ci ñoom président Ousmane Sonko nag ñëw dindi loolu yëpp taal xel yi nag wan leen nu ñuy bëggee sa réew wan leen nu ñuy defee politique ah jeunes yëpp topp ko benn